fekkee ma ngeen mu juróomi minute ma daane li ma doon wax kana juróomi minute ci responsabilité bi imam Diagne wax na xadis bi ala boobu gis ngeen baatu ala ñi jàng arab ñëpp xam nañ ko kooku jal bu linti baax la maanaam dafay attirer sa attention yow mi muy waxal pour nga mën ko déglu ala dama ne nga ne mu ne kullukum ra'i kaaf boobu ak miin boobu ku nekk xam na ko ñu tijaan ma la xam na ko amul kum desal kullukum jooju amul ku génn ci baatu kum boobu imam bi ci la dugg rais bi ci la dugg wazir bi ci la dugg abbu bi maanaam bàyyi ci lañ dugg yaay yi ci lañ dugg mboolem ku yor responsabilité dugg nga ci kullukum jooju raay yéen ñëpp kenn ku ci nekk mas'ul nga te it na ngeen yëg ne bu mën a doon ci yéen bu mas'ulun an ra'iyati yonent bi nag comme dafa baax mu indi ci ñeent al imaamu raay wa huwa mas'ulun fi ra'iyatihi indiwaat beneen ar rajulu fi ahlihi raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi al baytu fi al mar'atu fi bayti zawjiha ra'iya wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha al abdu ra'i fi mali saydi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi ñeent yooyu rek la indi waaye ëpp na loolu dafa wax ne maanaam imam bi nag bu ñu ko waxee sëñ Bay mii tey malgré que mooy suma xalifa tey di suma wayjur ma gën koy yëgal loolu ne ko moom raay la tey dafa am ñu muy sàmm ñoo xam ne bu yomal xiyaam bala mooy jéggi fenn gis ngeen ñooñu di seen xam ngeen yomal xiyaam laa ilaha illallah maanaam dégg ngeen waa kay sama da ngeen def alquran loolu muy wax naan waqifuhum waqifuhum taxawal leen ñu ne lan ñu ne innahum mas'ulun kat duñ fi romb te laaj ñu leen li ñu leen santoon la ndax def nañ ko wala déet loolu ku ko bàyyi xel lépp loo xam ne yàlla def na ko ci sa ndodd bii muy sa responsabilité di nga ko bàyyi xel te ñeent yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul kenn koo xam ne sa pas maanaam sa jeego dina séq sa morom maanaam sa jeego dina fekk sa beneen moromu jeego bi ñeent yi nga xam ne balaay yowmal xiyaame téye ko noonu rek teg ko noonu ak dana am ñu ko gis la bismillah yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa yasaalu yowmal qiyaamati qadamu abdin hatta yusalu an arba'in la min dara yaa ma gën a xam kenn du bouger ci yowmal qiyaam fi nga taxaw kenn du fi bouger xam ngeen bu yowmal qiyaamee li tax yëf yi di garaaw mooy nit dafa amul fu muy jaar parce que doomu aadama yi yaakaar ngeen ne bëri nañ waaye lu ñuy bëri jinne yee leen ëpp ndax bu yowmal qiyaamee bu doomu aadama yi wëree xam nga nii la ñuy sàppee daayira bi nii la ñuy defee bu ñu taxaw ci suñu kanam borom bu ñuy at nii la ñuy def doomu aadama yi bu ñu defee nii jinne yi danañ ñëw wër leen ñetti yoon ñoom ndax jinne yi ñoo ñu gën a bëri waaye jinne yi bu ñu wëree ñetti yoon malaayika yi nekk asamaan benneel dañ ñëw wër jinne yi ñetti yoon encore ñoom malaayika yi nekk asamaan ñaareel bu ñu ñëwee wër asamaan yi nekk bu njëkk bi ñetti yoon ñi nekk ñetteel yoon wër leen ñetti yoon ñi nekk ñeenteel wër leen ñetti yoon ñi nekk juróomeel ba ci juróom-ñaareel yoon foofu fu doomu aadama mën a jaar ba génn taxaw wax rek moo fi des nag taxaw wax jàkkaarle sa borom di ko wax lim lay laaj nga di ko question yu leer la lay laaj nga tontu boo ko mën a tontu mu ne taxawal na bañ pare ñu rek la sa affaire loolu dama ne képp koo xam ne bàyyi nga ko xel te yonent bi nee na nag kenn du bouger nag bu yomal xiyaama lu dul laaj na la ñeent yi sa dund bi ci loo ko def sa jëmm ji ci loo ko rappal sa alal ji foo ko jëlee loolu rek doy sëkk ci laaj nga ne yàggee nokk mu ne déet ak foo ko def ñaar yooyu yëpp lu ñuy laaj la de foo ko jëlee nga ne man ni fii laa ko jëlee ak fii ba laaj bi sax daan na ko wax mu ne bu yomul xiyaama boo gisee faqiir yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan nekk faqiir ndax mu ne ki nga xam ne benn mbuubam la yor comme bàyyi laaj nga xam ne mbuus bi rek la yor bu yomul xiyaama ñu ne acca maanaam ku nekk na wax li mu def rek wala na wax li mu yor te dem aji ne mu ne man ni lii laa yor ñu acci demal xam nga kii moom neex naa rek la ay dara waaye ki nga xam ne mu ngi am fii ba lu kenn xamul am lii am lali am waaye nag loolu taxoon ma ne bu leen bëgg yëngatu ci àddina de ndax àddina dafa am mooy yoon bi ñuy yóbbu yomal xiyaam de lii ay ittibaax rek la maanaam ay fàttali rek la incha allah pour que daal loolu nag li ci jubloon nag mooy ñun kenn ku ci nekk mu yëg ne ndeke kat kon responsabilité yi mu ngi ci kawam dootu la yéen a ma ko gën a xam waaye ñu fàttali ko ndax nag alquran fa zakkir in nafaati zikra ñuy fàttali hante rek bu ko defee kenn ku ci nekk boo ko jegee nga gën a yëg sens de responsabilité boobu ba ci sa jëmmi bopp ji xattal doomu aadama jëmmi boppam responsable ci jëmmi bopp sa bët yii muy sama bët yii bu yomal xeamee suma borom dana ma ci laaj li ma ci doon xool lan la ndax jaadu na wala jaaduwul su jaaduwulee lu tax ma ko doon xool danaa ko leeg suma nopp yii ndax li ma ci doon dégg jaadu na su jaaduwul mu ne ma lu tax nga ko doon déglu ndax alxuraan daf ko tere képp ku nekk ci barab ñu fay wax loo xam ne jaaduwul jógal nga dem sa yoon bu fekkee mën a koy tere loolu la ñu alxuraan sant sa loxo yi kasaalika sa làmmiñ bii kasaalika sa tànk yi noonu
junj dafa doy jamono juñ toll boo xasee wax mbir boo ko junjee rek xel yëpp dañ ko mën a xeggale li ma xam ba xam mooy li ma bëgg a wax amul kenn ku nekk fii ci mbooloo mi te xamoo ci lu ëpp sax li ma bëgg a wax man kon jaratul sori loolu rek laa bëggoon a fàttali pour nit ñi rek ñun ñëpp ñu dellu si gannaaw te gis nga alquran ni mu jàngalee muy ala kullu gis nga ni ko yënt bi daf ko njëkkee ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati bi mu ko waxee ba mu jeex tamit def ne fa kullukum mas'ulun ayda nga xam ne yow amul leen am foofu yow amul fenn foo mën a génnee sa bopp ci loolu noonu comme aaya bi mu leen waxoon maanaam alquran ni mu sakkanee yaa ayyuhan naas si nga ko foofu noonu ci inna zalzalata saa si nga baatu arab yaa ayyuha boobu boo ko xoolee ci Omar yéen ñuy jàngal alquran ban lang moo mën a am nga tudd benn baat wax ak ñetti nit yaa ayyuha boobu ñett la yàlla wax naa ki sës ci moom nii muy bàyyi laay ci yaa ji ayu ji wax na ci maanaam non yaa ji mooy ki nekk ne le yàlla mu ngi cee wax ak moom ayu ji wax na ci ku tend ak man nii haa ji wax na kii nelaw dafa pëkk jógal mooy yaa ayyuha jooju ngeen di dégg noonu ci alquran boo dégg rek loolu la làmb ñëpp lay waxal ki sori ki jege ak kii nelaw wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah